asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yéen mbokki jullit yi mbokki murit yi yéen ñi nga xam ne ñoo bokk Serigne Saliou Mbacké ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci bépp gox bu ngeen mën a nekk fu fi waaye nekk di ñu seetaan rek ñu ngi lay siyaara bu baax a baax di fas yéene ànd ak suñu mbokkum taalib mi Serigne Imam Diop fas ko yéene defal càkkuteef li nga xam ne yàgg na ko sàkku ci ñun muy waxtaan ci Serigne Saliou loolu moo waral tey jii ñu ñëw ci barab bi nga xam ne moom lañ tuddee defe naa Ngabou Média waaw Ngabou Média di juróom benn fan ci weeru Sul Qa'da muy weer bi nga xam ne sunu sang ba Serigne Saliou Mbacké ci la gën a àdduna di weer wu tedd wu màgg ci ñëpp waaye gën a màgg ci ñun ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Serigne Saliou ci ndimbalu sunu borom tabaraka wa taala xam naa sëñ Imam Diop yàgg naa bëgg loolu comme ni ma ko waxee ñu toog di waxtaan nii rek ci sëñ Saliou waaye man maa ko wax ne ko nag ma dimbalee wala fa li nga xam ne yàlla dogal na bi may nekk ci daara ji laa ko daan bind ma tiim ko di ko nettali mooy gën a jàpp ni ci man di xalaat ci sama xel di wax ndax yu bari lañ ci moytu bu dee taarif yi ne nga xam ne ci jamono yi ñu nekkee ci daara ji nga xam ne bu ñu xëy tool mën naa am ñu bàyyi sëñ bi ci kër gi wala bu ñu wàccee fekk ko fa wala ñu fanaan ak moom ba guddi suñu xel nekk ci moom ñii woy mu mel ni dañoo jàkkaarloo moom loolu muy gën a neex a nettali ci ñun mu bari ci loolu nag xaside yooyu yoo xam ne biñ ko bindee ba noppi war nañ ko sëriñ bi mu jàng ci lu bari loola bii ma tiim nii ci la bokk mooy xaside gi nga xam ne yàgg ngeen ko dégg ci sunu mbokkam taali bi mu ñuy wax sëriñ Mor Kase muy ku mën a jàng ku neex baat mu jàng ko njàngin bu mucc ayib nga xam ne ñu bari ci moom lañ ko miine moom laa tiim nii tey xaside googu bi ma ko bindee maa ngi ko bind 1987 ci daara Ndoka al Mubaraka fa laa ko bindee bi ma ko bindee ba noppi itam wan naa ko Serigne Saliou mu xool ko ne ma lu mel nii dee ko def ci bànd ndax téere moom kenn ko mën a yor di ko jàng bu dee bànd nag téeméeri nit mën nañ koo dégloondoo moo tax bi ko Serigne Mor Kase jàngee ma sant ci yàlla lool yëpp ci Serigne Saliou loolu nag barkib sëriñ bi egg na ci léegi ay band da nga daan jël sama ñetti fan teg di sonn di def ak yu mel noonu léegi nag gis nga lii fi ñu koy waxee mën naa bu neexoon ñii tey rek àdduna bépp jàkkaarloo ñun di ko yëgandoo mu gën a yaatu ay band ni ko sëriñ bi waxee woon kon loolu lépp ci barkib sëriñ Saliou kon daal xam naa waaw jërëjëf sëñ Mouhamadou Moustapha Sy ci leeral bu am solo boobu nga xam ne moo laltaan jataay bi xanaa bala ñoo dugg ci way ak jëmm jëm ko daan waaye muy ku tedd gi sëriñ Tuubaa Seex Saliou ñu xam tuuti rek sëñ Mouhamadou Sy ak njëlbeenam ci daara ji ak kan mooy sëriñ Mouhamadou Sy. waaw sëñ bi xam naa kan mooy sëriñ Mouhamadou Sy moom daanaka waxoon nga kan mooy sëñ Mouhamadou Sy waaye sëñ Mouhamadou Sy sëñ Modou Moustapha moom sëñ Tuubaa lañ ma tuddee sama baay sëriñ Fallou Sy la tudd sëriñ Fallou Sy di doomi sëriñ Malick Bassine Sy sëriñ Malick Bassine Sy di doomi sëriñ Muxtar Pend Sy ñu bari nag bi may door a ñëw ci daara ji sax defoon naa ay way yoo xamante ni ñu bari mët si lañ ma daa wooyee ñenn ñi naa mut si waaye ma def ci ay woyofal daal di ne doo mën a wax lépp sax waaye ci njëlbeen gi rek ma daal di ne yow mii mën a mat si waaye tee nga ma dimbale wooyee ma Ahmadou Sy mbaa Moustapha ma wuyu Mouhamadul Moustapha Mbacke yu lañ ma tudde naj la xadimir rasuli bàyyi sax Mbacke yu mat si dutur bàyyi maa wooyee si mat si xarit Cheikh Saliou Moodu la may wooyee dee ko royoo moo doo di Ahmadou moo doy Moustapha ayyuhal ixwaanu man ku ma koy woowee dinaa la wuyu loolu kon loolu mooy tur wi su ko defee nag kañ laa ñëw ci loxoy Serigne Saliou itam 1976 ca mujj ga
waaye mën naa ne daanaka rek 1977 lay doon sama ñëw ci kër gi itam dama fee fekk si sama baay boo xam ne ñëpp xam nañ ko fu muy Serigne Saliou si moo sama baay ñoo bokk ndey ak baay yàlla dogal sama baay di teel a noppalu lool 1976 la noppalu ñun njaboot gi nga xam ne ñun la fi bàyyi te ma doon ci mag ñëpp ñu ñëw Serigne Saliou si doon sunu baay di sunu kilifa te fekk boobu mi ngi ci biir kër Serigne Saliou loolu moo tax mu jël ñun ñëpp indi ñu ci loxoy Serigne Saliou ci loolu nag di tawfeex joo xam ne yàllaa ñu ko dimbalee ci biir loolu bi ñu joxee sëriñ bi waxaat na ko ne ko comme dañoo toll ci jàng te ay gone na nga leen yóbbuwaat ci réew ma fañ dëkk ci jàngee fa alxuraan comme bara boobu jàngukaay alxuraan la ñu jàngee fa alxuraan gën faa miinanteeg seen i bokk ñu dellu fa nekk fa ab diir ci biir loolu nag man gisal naa sama bopp ne man ab murit laa waaye jébbalooguma te sëñ Saliou rek nag moo ma doy diggante fii ak foofu sore na lool ma di ko bëgg ci sama xol ba menn at ci nawet bi saa bu ma nelawee bu guddi bu ma yeewoo xam ne man mii jébbaluguma te Serigne Saliou moo doy te sori na ma la des ci guddi gi dootuma ko nelawaat man naa nawet ci loolu ba nawet ba wàcc gerte gi ñu doon bay noppi ma tasanteeg màggalu Touba ma not sama gerte booba dañuy not ci kopp yi la ma am ak néew ma not ko daal di màggal si ci gàttal rek bi ma ñëwee sëñ Saliou si ne ma dangaa màggal si ma ne ko waaw man bàyyi nañ leen ndax dañ laa bàyyi ma ne ko déedéet mu ne ma du tax nga ñëwoon ma ne ko damaa bëgg a jébbalu rek mu ne fekk na booba sama doomi nijaay ji ñuy wax sama doomi bàjjen ji ñuy wax sëñ Fallou si moom it mi ngi ci daara ji di sama morom. kon booba xaw ngaa màgg tuuti. waaw booba maa ngi ci sama ñaar fukki at ci laa toll booba. sama ñaar fukki at ci laa ñëw ci daara ji ndax maa ngi judd 1956 ñëw fi 1976 xam nga laa la wax kon loolu ñaar fukki at lay doon ci biir loolu bi ma dimbalee nag ba ma ñëw ci sëriñ bi jébbalu ci màggalu 76 googu ma lay wax far yàlla dogal sëriñ bi daal di wax sëriñ Saliou si ne ko kon nag nee ko na jël ay bagaasam te ñëw ci daara ji jamono yooyu laa ñëw ci daara ji. mooy sababu ñëw ci daara ji mooy sama sababu ñëw ci daara ji. ñëw ci daara ji. koo xam sëñ Mouhamadou Moustapha Sy. xam ko ci wolofali sëriñ bi ndax mën nañoo xam wolof yi nga njëkk a def ci sëriñ bi ak booba yëg-yëg bi fan la tolloon. bi ma ñëwee ci daara ji ak bi ma tàmbalee wax ci sëriñ bi xaw naa soree tuuti. ndax booba bi may ñëw sama alxuraan eggagutoon. fii laa ko eggalee ci kër sëriñ bi. sama yoonu ñaareel ci laa toll booba ndax xam nga njàngam alxuraan booba. ni ñu koy jàng jamono yi ni mu mën a gaawee bokkut ak jamono yooyee da ngay boole liggéey ak jàng léeg-léeg sax bu nawetee doo jàng bi ma dikkee nag yàlla dimbali ma eggale sama njàngam alxuraan ci biir kër Sëriñ Saliou fi laa gëndalee eggale daal di beqi daal di bind kaamil ci biir loolu nag jamono yi ñu nekkee daaree xabaan laa defee lii ma lay wax li lépp fa laa eggale sama alxuraan fi laa bind kaamil ñu toxoo fa 1982 ñëw daaree njàppandal nawet fa ba nawet bi jeex ñu sañc Ndoka le 1er janvier 1983 lañ sañc daaree Ndoka ba ñuy sañc daara ji itam fekk na sëñ bi defar na ko ba nga xamante ni dañoo dem rek dugg ci néeg yi waaye laata loolee am sëriñ bi waxoon nañu ne damaa bëgg balaa ngeen a dem ca daara ja ndox am fa bañ ñëwee nag ci rootaan lañ nekkoon rootaan moom nag bi nga xamante ni yàlla dogal na sëriñ bi bënn fa forage nga xam ne mboolem daara yi sëriñ Saliou Mbacké am daara yi Ndoka moo ci njëkk am forage donte am na ñu ko jiitu itam loolu la yàlla dogal ndax moom jaarul ci am teen door a am forage ba keroog bi ko sëriñ bi seet fa mu nekk dafa fekk ñu nekk ci tool yi di ruuj mu ànd ak sëriñ Saliou si ak Samba Yàlla Diop yàlla na ko yàlla dolli yàlla na ko yàlla dolli ak njëggal ngërëm ci barke sëriñ Saliou ci sëriñ Saliou yàlla na ko yàlla dolli ay leer ak mboolem ñu fi tudd ak sëriñ Saliou si moom ñu nekk ci àll bi ruuj seen oto bi di ñëw muy 604 bi sëñ bi yoroon bu ñuul ba moom la ñu war keroog fekk ñu tool ñu ruuj Samba Yàlla ministère waaw bi ñëwee fi ñu toll ci tool yi la ñu wàcc ñu seen ñuy wër ñun ñi nga fa la di ruuj sëñ Mbàkke Kam yi nga xam ne booba mooy sëriñ sëñ Musaa Ka booba fekk na loola ñuy wër ba yàgg ñu gis ñu taxaw ci benn detti ber sëñ bi daal di woote
fekk ñi ngi ruuj ñu woo ñu mu ñëw maag sëñ Mbàkke sëriñ bi daal di Samba yàlla xam naa boo dañuy seet fu mu war a nekk mi ngi yor seen longri yi mu seet ba Samba seet ba yaakaar ne fii la war a nekk ñu seen sëñ bi dox ay jéego yu xaw a takku daal di taxaw ñoom ñu ñëw fekk si ko fa xam naa mu xamal leen ne fii la muy ab dettémer booba ñu xam ne ñun ñi la ñu woo kenn ci ñun gas ab bant samp ko fa muy faraasu ndookaa boobee. ma déggee ni nga waxee day mel ni ñoom biñ nattee ba natt seen xam-xam. sëñ bi dafa jéegowaat. waaw kay wane ne fii la war a doon. waaw sëñ bi moo demaatal boppam nga xam ne da nga koy séen mu dox bàyyi na leen fañ nekkoon dem ba fee. ñu fekk ko fa. ñu door a samp foofu bant ba. muy faraasu ndookaa bii. li nga ma laaj nag moo tax ma di la leeral loolu. bañ demee ba nga xam ne gas nañ forage boobu ba mu bënn. ñu defal ko sondage ñu di ca root. machine curage yi lay yoroon. léegi nag ba nga xamante ne nii def nañ ko forage ba nga xam ne Samba yàlla ñëw na di ko inauguré fekk na biñ defee ndooka ci 1985 la ci lañ bënn forage booba ak forage su ndooka ñoom lañ forage su Lagan ñaari forage yooyu lañ bu ndooka nag moo njëkk bu Lagan topp ci waaye inauguration ba bi ñu koy inauguré ci laaj njëkk a woy ay wolofal mooy li ma laaj ni tontu li gudd na waaye li laaj booba laaj njëkk a def ay bayit wane bis bi nga xam ne ci lañ ko inauguré booba sëñ Muntaxa mii yàlla na ko yàlla gën a yàggal ci suñu kanam bi sëñ bi waree teertu gan ña ngan nga keroog organisation bi moo ko yoroon ngan keroog sax maa ngi ko ci wax naan Cheikh Mountakha Mbacké Sëriñ Basiru moom la sëriñ bi def keroog wasiru keroog wax naa ci sax di wax ba naan fanweeri million ak juróom la wax nañ fay nañ ko foofee ngir nu ndox ma génne loolu ca taarif yooyu ca la bokk nga xam ne bi ñuy waxtaanaat ci loolu wax naa ko sëñ bi ne ma yaa bind loolu ma ne ko waaw mu ne ma woo góor foofa nag yu bëree bëri la waaye comme dañoo jàll ngir yeneen ñu yem ci loolu da maa laaj rek kañ nga tàmbali taalif waaye 84 wala 85 ci laa njëkk jël xalima di woy ci sëñ Saliou wala fal yi sax mi ngi ci kër ga moom itam boobee waaw jërëjëf sëñ Mouhamadou Moustapha Sy moom Serigne Saliou Mbacké ci leeral yu am solo yi émission bi ni mu loolee macha allah neex na lool waaye am na way ñu yéen lool Serigne Mor Talla Kassé comme ni nga ko waxee mu jàng ko mu jóg ma nga tàmbalee ci ma jóg roy ci man jameeti waykat bu mag ba woon waaw te daa tagg bàyyi Saliou maam mi bas mi leen waaw ndax way yooyu maa ngi ñu di gàttal ak kañ la woon ak nga jàngaatal ñu itam la ci waye waaw way yooyu maa ngi ko way 1987 ci daaree ndookaa ba tey ndookaa lu Mubarak maa ngi seetlu ne jamono yi ñu koy way ci ab njëlbeen nawet la woon damaa ji gerte ba noppi la ma dese woon ci sama lew ma di si ji bisaab machine bi ma jàppoon ak façon ko doon kii ak xale bi ma doon kii lépp mën naa dem ba ne woy wi fii laa ko wayee diggante bu gàtt laa ko way diggante bi ma xëyee ak bi may wàcc loolu lépp nag ñor gu ma sëriñ bi ñoroon nekk xam ne waxtu nekk mooy nekk ci sama xol moom ci la ma yàlla dimbali woon ba daanaka yëf yi yomb ci man lool nga xam ne bu ma xalaatee ci àll bi wala fu ma mën a nekk guddi laay jël big nag di ko jéem a yaaxal loolu 1987 la woon léegi nag bi ma la waxee ne bi ma ko bindee ba mu doon bind mu leer na laa ko woon sëriñ bi ci la ma sëriñ bi waxee lii nga xam ne demaat nañ ba jamono yi Abdoulaye Wade jëlee réew mi te doon def wër boobu mu doon wër moom lañ doon def seen rajo yi di ko kii ñu bari nag jàpp nañ ne booba la waaye jiitu na loolu xam nga diggante boobu sori na ndax lii bi ma lay wax nii booba sëñ Blaat mi ngi fi boo te diggante bi Abdoulaye Wade ji réew mi damaa xam ban année laati fekkoon na Mor Kassé jàng ko waaye diggante bi mu ko jàngee ak bi ñu koy laase nii taxu koo soree lool waaw noonu la demee woy booba nag tey jii moom laa tiim ni comme ni ma ko waxee ci njëlbeen rek moom netti liñ bind daal ci kanam sëñ bi liñ gën a sawar ci di xalaat di wax ndax mën nañoo fàtte mbaa ñu yokk mbaa ñu wàññi te loolu dama koy teet ci lu bari ci wax ci sëriñ bi wax dëgg yàlla